tuuti nëbbu viam tuuti Mia dafa ñeme góor ñeme na kottante góor ñeme na yooyu yëpp na xam ne star la jigéen la man dama ko fan ci wayam dama ko bëgg ci wayam dama ko fan lii mu def nii démb dafa mel ne man maay tëggal parce que damaa stressé woon bëggoon naa mu fees mais na mi fi xam ne moom artiste la jigéen la waykat la te dafa mën a way. une deux trois nga kottante une deux trois nga ñu kott la une deux trois nga kott un deux trois nga kott la un deux trois nga kott kii un deux trois nga ñëw ko kii déedéet na xam ne jigéen la na xam ne dafa jógee ci sëy ñëpp di ko seetaan ñëpp di ko xool kii mu tàggool nawleem la kii mu bàyyante nawleem la na xool parce que bëgg na luñ ko reewee te ñaanuma yàlla ñu ree la parce que jigéen boo ambitieux nga jigéen bu xam sa bopp nga jigéen boo xam yaay kan nga mais ñeme nga góor bëgg nga kottaate na nga bàyyi yëpp xam ne yow star nga ñëpp la bëgg Sénégal gi moment bi yaa fi topp ci jigéen ñi kon na nga xam yaay kan nga nëbb sa vie tuuti nëbb sa làqu tuuti répété jàpp sa nelaw tëdd nelaw ki lay conseillé te waxula loolu waxula lu leen neex parce que nit ñi bëgguñu la da lay xool nii rek ñii lay xëy même ñii la bëgg a xool déedéet xamal yaay kat xam li nga doon boo xamee li nga doon fii mën nga fi am ay kër barke sala parce que rafet nga am nga bëtt bi am nga accueil bi am nga voix bi am nga style bi toogal nga xool yaay kan nga toog seetaan te billaahi wallaahi boo tëggaatee yàlla na fee jël man loolu laa lay ñaanal mais maytul góor yi ñeme nga kottante ñeme nga kii kott la kii uuf maytul loolu yow jigéen nga dangaa toll ci ndaw toll ci digg àddina te ñëpp la bëgg loolu laa lay conseillé asalaamaaleykum nag sénégalais yi asalaamaaleykum réew mi dafa am benn wax bu ma waxoon ci Mia amaana ba ma koy wax jëlu moon intention waxee noonu jëlu woon man du ma wax lu ñaaw du ma jëf lu ñaaw Mia dafa nekk ci yoonam xale la te man dama ko bëgg man keroog man ak Adama ñu doon waxtaan ci en téléphone man mu ne ma lis mu ne ma ne ko Mia yaa na fees mu ne ma lis Mia day fees parce que xolam dafa rafet ba ma defee vidéo bi Adama woon ne ma lis Mia li ak lii man ko noonu juum la ni ma waxee moo baaxul te man awma du ma wax ju ñaaw te xamala ma ko lu ñaaw gisuma ci moom lu ñaaw amaana fi may waxee nit ñee ko déglu rek fi may jëfe nit ñee ko déglu mais man amaana xamala ma ko lu bon gisul ma la ko lu bon way wax lu ñaaw amaana intention bi ma waxee damaa juum ci sama communication fi ma waxee kese mais man du ma wax lu ñaaw du ma def lu ñaaw Mia sama sœur nga maa ngi lay jéggalu di la baalu di la jéggalu baax a baax parce que Adama démb la wax nga wax ju bari ne ma li Mia sunu xarit la sunu lépp la man kon Mia man amuma moom lu bon wala ci xamam lu ñaaw billaahi wallaahi damaa juum ci kàddu maa ngi lay jéggalu di la baalu parce que nit ku baax nga nit ku nekk ci yoon nga maa ngi jéggalu man keroog damaa toog stressé man yàlla nga fees te mënumaa laa ñaanal ba pare di wax ci yow lu ñaaw xaw ma ci yow lu ñaaw maa ngi jéggalu Adamo li nga bëgg def naa ko li nga ma waxal def naa ko bu nekk moo ne soxna bu koy def parce que sama xarit nga def. salaamaaleykum gars yi Pawlish Mbaye yéen ñëpp gis ngeen kàddu yu mu yëkkati mu nekk ci internet bi jëmale ko ci Mia ñii kontaan si ñii di ko contre mais dama ne Pawlish Mbaye dafa jum ci communication Mia Guissé sunu sœur la maa ko woo téléphone waxtaan ak moom ne ko léegi lii ci Mia nit ku baax la sunu sœur la sunu rakk la sunu mag la sunu lépp la nan ko jàppale ko ci carrière am jigéen la te mi ngi ci yoonam. waaw yenn wax yi moom xam naa da nga cee juum mais lii sax du ca cër ma wax ko mu def vidéo bee nekk nii di jéggalu ci kanamu Mia di jéggalu ci kanamu Sénégal yi ndax ku xam lis xam ne bu juumee day nangu ne dafa juum te lii mooy yëfu góor yàlla lii mooy yëfu gor waaw maa ko woo démb ci communique Mia Guissé moom yàlla na ko yàlla defal jàmm ak gudd fan ak wér Pawlish dafa juum te jéggalu na te dootul amati Mia ci réew bii kenn dootu fa la waxati lu ñaaw ci réew bii kenn dootu fa la waxal loo xamante si nii méngoowul ak sa image boo tëddee nelawal nga jaamu yàlla julli waaw Pawlish mi ngi lay jéggalu di la tuubal sama xarit la sama waay la sama doomu ndey la juum na nangu na ko yàlla na ñëpp am jàmm